kon bu la kenn influencé ci won la ne sëriñ bi moom lim andi dafa juyoo ak sunna wala lim andi dafa juyoo ak alquran te sëñ bi baax na ci ku gëstuwul mbiram nga màndu ci lu ci am solo la doo jàng benn bay rek wala nga dégg jenn wax ci sëñ bi rek wala nga xam kenn nit ci sëñ bi rek atte ci léppi sëñ Tuubaa fekk sëñ bi moom waxal na boppam mbiram ci lim ko teg banaytu taatiya bitti baaxi bi dikri wa sunnati wal ijmaa mooy alquran ju leer sunna si yonente bi alayhi salatu salaam ay ahadisam ak li borom xam-xam yi saxal moo tax aqida bu dëgër bi mu am ak tasawuf bu sell bi muy dund boo demee ci madahib yi it mu reconnaître ñëpp nga xam ne sëriñ bi bokk na ci aw doxinam bi mu ñëwee lim fi fekk ci baax fekk fi ci aw nit ñu baax ñëpp la sëriñ bi nungul ndax defe naa boo xoolee ci biir ay mbindam dana ñaan yàlla sax tudd ci turu gaañooña boo demee ci sindiid yi bu dee ci ahlul madahib yi imam Malik ak Shafii Hanbal ak Ahmad da nga koy fekk ci biir mbindam bi Malik indil masaya shafiina abi hanifatin ahmad al mahmuda yàllaahu boo demoon tey jiit ci yeneen mbindam yépp da nga koy fekk mu cay jàngale di def tawasul di tudd ñooña bu dee ci gaañu baax yi borom awraad yi dégg nga ci biir mbindam mashaayixi sayyidina jilaani wa saasili wa maahu tijaani aimati fil fiq googu it loolu mu leeralaat ko ci beneen façon boo ko demee fekk ko it ci biir mbindam buy jàngale bu tuddee fiq nga dégg mu tudd imaamul awfi tuddee tasawuf tuddee imaamul ghazali imaamul junaydi yu bari yoo xam ne jëmmi sëriñ bi moom kenn ku ne def lay nungul la nga am loolu nag moo ko may mu sóobu ci yoonu boppam woo xam ne ca la jaar ginnaaw bi mu awee ci yoon yu gaa yi baax yi ñëw ngir defar nit ñi sëñ Tuubaa li ko indi woon mooy defar rek lan la doon defar jikko lan mooy jikko mooy diine xam nga lil Mustafa nawaytumaa yu jaddidu sunnatahul xarra tey bu dee sëñ bi dafa ñëw ngir tëj jiit l'islam mat na yàlla moom la gërëm waaye diine mooy jikko kon sëñ Tuubaa bu ñëwee jikko yi lay defar jikko yooyu muy defar nag moom mi koy defar dafa jëkk jikko woo melokaan yu jàkk yépp jikko woo tedd ngay jikko yépp ci baax ak ci mën a baaxale nekk saalix waaye nekk muslix te li ci moom it waxtu wu nekk moom lay delloo ci biir ñi ko wër ñépp mu di leen ca yar di leen ca tàggat loolu moo waral musul am lenn lu ñuy dàkkantele Serigne Touba wala luñ koy mandargale lu dul yàlla ak yonent bi mboolem jumtukaayu àdduna wala luy tax dara bàyyi ko ca nuru dara sax da ko won ginnaaw wane ne moom day bu nekkee ci njàqare wala mu jaaxle amul kum koy ñaan ku dul yàlla xam nga bu ne in kuntu za hazanin aw kuntu saa wafarin daawut zal ayni xabla ra'i wa shini waaye comme yàlla lay ñaan bu nekkee ci borom njàqare moo tax bu mu demee ba aajoom di fajit alhamdulillahi lama xat xaba watari maa ngi sant yàlla mi ma fajal sama njàqare ak feneen foo xam ne mu wax ne yow sunu borom mi nga xam ne yaay aji gën ci kuy woomalaate yaa xayra muxnin xada haaji bila kulafin kon faj na ay yitteem yépp waaye la tax mu mën a dem ba yitteem yooyu faju daa mësta am ku muy jublu ku dul yàlla wala su arju wala aksha siwa maliki lu tax du ma ragal wala ma yaakaar ku dul yàlla lennahu jàlla yuxnini wa yunjini maanaam tawxiid wéetal yàlla saxal xam nga tawxiid yi coow dafa bokkul ak tawxiidi aqida muy pas-pas bu dëgër ci yow nekk sa biir damir li ngay wax di doon li ngay jëf xam nga bari man nga dégg ko ne man yàlla rek laa doyloo mais par formule bi ci kaw rek la ko wax
waaye bu dara traversé rek mu am leneen lu mu sàkku ak feneen fu mu ko sàkkoo ak neneen nu mu ko sàkkoo. sëñ Tuubaa nag lu mbir dëgër moom day leer leen ne ku jortu ne kenn dana jariñ wala dana ro ku dul yàlla yow borom yi nëx nga rek man zanna gayrallah yuxni aw yadur fa saaka fi daare ni su kaddinoo loolu nag bi mu ko waxee boo xoolee ni ak dundam passé ci ngay xam ne moom li muy jàngale moom loolu lay dund. sëñ Tuubaa du woon yàlla sax li mu nekk kaawteef ci suñu borom moo tax li mu man ko ndax bu fekkoon mbindum kese rek la féete woo li sëñ Tuubaa bind ci ay am daax tagg ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga xam ne kenn amul yëpp kenn xamul yëpp li mu julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam li mu ñaan yàlla li mu sant yàlla li mu jéggalu yàlla yooyu bu fekkoon ne loolu dong la métier woo ba ñibbi ëllëg te kenn gisul mu def leneen it loolu doy na sëkk ndax ci ni mbindam mel ak dayoo bi mbindam am ak set gim set ci lépp nga xam ne sëñ Tuubaa doo jàng aw bayitam fekk ca parloo doo jàng aw bayitam fekk ca muy fayu nekkul ku ranki ñëw koo xam ne def ataxasub wala ma def ananiya xubbu daat déedéet dafa ñëw nekk rahmatul muhtaan yërmande joo xam ne moom ne doomu aadama mucc bu fekkee doomu aadama mucc la nag nan la koy muccale toogul rek naan moytu leen dafa jël jumtukaay yi tax nit mucc mooy mu fexe ba doomu aadama yi gëm yàlla nungul yonent bi alayhi salaatu wasalaam yonent bi salaatu wasalaam mi yàlla yónni nga xam ne suñu borom moo ne wa ma aataakum rasul fa xudu wa ma nahaakum anhu fantahu lu leen yonent bi indi la ngeen ko jàpp lu mu leen tere na ngeen ko bàyyi. sëñ Tuubaa da ko gàttal ci ne yoon wi rasul ay indi ku ko won ginnaaw nunguwoo caa jaar araam na ci yow nga tàbbi àjjana defe naa ku ko gën a taral ci lu mel noonu amul ñiy taral ci ñàkk a topp sunna egguñu ci fii sëñ bi yegg xaraamun ala man hudaahu aba duxula jinaanin taxiilan tarix wa man lam yalij nahjahu yuntazar bi xullin thaqilin wa naarin lafo kon bu fekkee ne digg yonent bi la ni mu ko jàngalee mu mel noonu mu waxit ne ki sàkku ngërëmul yàlla tey sàkku ngërëmul yonent bi sàkku ngërëmul yàlla mi ngi jaare ci jëfe dim andi yaa taliban ridan ilahi wa rasul wa tabtaxi naylal muna wa xay rasul ridan ilahi wa ridan nabii fi amalin bi shar'ihi al mardi kon defe naa bindam nekk na lu leer ci lu sëñ Tuubaa jàngale bu dee yonent bi alayhi salaatu salaam ci bëgg gi mu ko bëgg topp gi mu topp sunnaam dafa ñëw leeral ko lil Mustafa nawaytu may jaddidu sunnatahul xarra te sëñ Tuubaa moom ci boppam mooy sunni bu mag bi dafa dund sunna ci roy yonent bi ci ak colam nga xam ne ni mu ko ëppale weex aw doxiinam aw toogiinam nga xam ne léppam sunna la loo ko jébbal ma ngay xaar baatu bismillah ci mépp mbir moo ko tuddul dafay wax ne mel na ni médd nga may jox ci jëmmi boppam noonu la koy dundee waaye ci noonu la koy tàggati ci aw nit def ko ca ñoom ba loola nekk ci ñoom bokkul ak nag jëmmi cofeel gi mu am ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga xam ne nit dana bëgg yonent bi du tee mu bëgg xaalis bëgg wata bëgg kër bëgg njaboot sëñ Tuubaa nag nee na lépp lu nit di bànneexoo di ko yëg ci sa biir xol bëgg gi ma bëgg rasulaay fàtteloo na ma lépp nga xam ne du doom du alal duy taalibi du dara li far ci sama biir xol bëgg yooya mooy bëgg sallallahu alayhi wa sallam mahat mahabati al muxtaara sayidina xubbil maganiya wal ahlina wal walada ak bi man bi xubbihi nasiitu layla wa dahaban wa fidatan wa xayala sopp googu mu ko sopp moom yonent bi alayhi salaatu salaam moo tax mu ne mboolem lu may def ci di ko liggéeyal ak di ko tagg bëgg gee ko waral daxaani ila matxi nabi xubbu daatihi daxaani li iqdaami nabi xubbu daatihi tagg gu ma ko tagg dama koo bëgg liggéey bu ma ko liggéeyal dama koo bëgg kon bëgg gi mooma wommat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba boo tuddee turam ma wettiliku bu samay cër loofoon boo ko tuddee ma am force mooy sama noflaay mooy talal sama xel ci lépp lu mën a doon muhammadun dikruhu unsi wa mafraxati
wa nuuru qalbi wa aadaai wa raxaati. kon bu dee tagg ko ak liggéeyal ko cofeel gi mu am ci yonent bi alayhi salaatu salaam moo ko waral. loolu moo tax mu dem ba tudd asnal qadim, mooy kan le meilleur serviteur du prophète Muhammad, ki gën a kawe ci ñiy liggéeyal rasulullah yi. lu ko kon luñ désigné ci loolu mooy nguurug yàlla gi mulkul alil baaqil qadim jaale ni asnal qadim liman lahu fadlun yadu wa saana nii fi xidami. nga xam ne ginnaaw xam nañu ñiy liggéeyal yonent bi alayhi salaam xuddaam yi ak ni mu ko bari le woon ak ñi ne ci toolu l'islam ñëpp di liggéeyal yonent bi alayhi salaam ku am engagement la. innil qadimu ay su uqiimu maay xaadimu rasul fu ma mën a taxaw lu béréb xat-xat lu béréb diis lu béréb métti métti bu fa Serigne Touba taxawee wane fa ne yonent bi rek shahidu bi anna allah rabbul xalq wa anna ahmada rasulul haq. ak lu mbir diis mu seere na yàlla rek mooy buur, waaye yonent bi alayhi salaam mooy ndaw li yàlla yónni te mooy yonent bi dëgg. da koy feeñal ci biir ay mbindam. boo doon xool fi ne xasida gu mel nii laysal bir nga xam ne ci géej gi la xasida baxri ay ci la bokk. xasida yooyu Sëñ Tuubaa da ci yàq nasaraan bi loo xam ne da nga naan waaw kii ndax bu fekkee ne xamuloo histoire sëñ bi da ngay jàpp ne ku nekk ci lu xam la tubaab bi ne ci àll ba mu di ko jëw, fekk bi mu leen di sànni kaddu yooyu mi ngi jàkkaarloo ñoom nekk ci seen biir di leen dal te am dëgër gu toll nii ba mu nekkee ci seen biir mosuñu ko gàllankoor. diiran Serigne Touba juróom-ñaar fukki at ak juróom yi mu dund yëpp mosu cee tiim mosu cee faat waxtu. ak lu mbir xat-xat ci moom bu nekkee ci biir nasaraan yi bu waxtu julli jotee mooy jóg noddal boppam yëkkati kàddoom ca kaw li sëñ Moussa Kana bu nuy maaj muy taxawal faratay boromam. bu noddee bu julli jotee du gis kenn kuy bu ne xam ne bu ne sami allahu liman hamida mu ne ko rabbana wa lakal hamdu, waaye day jàpp njàppam mu sell nodd ca kaw waajal waxtu yi julli ko joxin woo xam ne mi ngi mel ni ku nekk Tuuba ak Daaru Salaam. te booba noonu yaa ngi ko wër mu ne ci ay coonaaki fitna, waaye monsieur fu la jëf ba mu faat waxtu baa mu tiim du juuyoog boromam baa mu koy fàtte waa Tuuba. loolu it moo tax muy wax ne leer na nasaraan bi sax leer na leen lan moo leen lan mooy ne man Serigne Touba yàlla rek laa dëkkaaleel, yàlla rek laay jaamu, du ma jaamu beneen buur bu dul suñu borom. yàlla it laa bàyyee sama bopp nga xam ne fu mu mën a jëm ak lu mën a nekk loolu lay wone. te boole ko jaamu googu li muy mat du tee bu tagg yonent bi jotee mu jël xalimaam di bégal yonent bi. farraxtu afdalal wara bi qalami fi xurbati inda shidadil kurabi. ba nattu ye taree coono ye métti it du tee may bégloo yonent bi alayhi salaatu salaam. te moo ne liggéey bi li muy rëy bi añ bi ñëwee sëñ Tuubaa dana na ñëpp bokk, ndax moom dafa waxoon ci xasida ga ba muy wax ne ku jort ne dara ma tax a jóg lu dul yàlla ak yonent bi ba nga jël ay gànnaay di ma song ay jeesee ki fetal ak i kënu, yàlla dana la gàcceel, nit ñi dana la bañ, da nga torox, te man yàlla dana ma dimbale nit ñi topp ma ci géej jéeri ji may borom njariñ loolu benn lox. tàmbale ci man zann andi li xayri la murtaxilun ba ca wallahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahr san nafain bila dara. njariñ lu am benn lor. lu tax loolu mooy moom sëriñ bi ci boppam doomu aadama mucc rek mooy yitteem. amul ku gën a teg lu leer ci lislaam lu gën a leer li sëñ Tuubaa teg mënul am ay caaxaana fi bare ki tappaleeg ay ñuy coow fii ci axe yi nekk ci mbedd yi di karang-karang ni rek, mais sëñ Tuubaa moom diine moom kenn du ko jaay. diine ko jaral genti kër xusuur yi xallat wal ahlu anni tafaaraqat li madaxi lladi anhul madiyu qasiru 1895 sëñ Tuubaa rek nekkutoon ci àdduna di dund. ana nit ñi fi nekk ndooloon te moom dafa bàyyi këram mu gent mu tàggoo ko njabootam ngir tagg Rasulullah. ñaata xasaa yi la taalif ci biir géej gi, ñaata nit la Serigne Touba defar te bàyyi ak njabootam ne ci tumuranke wét nga xam ne yóbbaale wut lu may xalima ak daa. te doxam ba la na ko waral masiri kaw ni abdou qadiman nabi wa amlul baraya lillahi yasir, mooy nekk jaamub yàlla buy liggéeyal yonente bi alayhi salatu wasalaam. loolu mu doon jëfal lislaam it bi mu ñëwee di teg nit ñi ci aw yoon, jamono mën a pëccëxoo rek adduna soppiku
waaye sëñ Tuubaa moom fi ne bari na ku lay seereel dara sëñ Tuubaa nangam nangam bu ko seenoon di ñëw mooy jëkk a daw kenn mësu ko yeb sëñ Bay Jaxate naan moo sedd ab xol te dal am xel te buuri gëtit te doy sëriñ sépp ak yéefari kenn yebu ko sëñ Tuubaa kenn yebu loo baax baax bu la sëñ Tuubaa wooyee booy jóg doo yóbbalay dal te sëñ Tuubaa ci kan la lewet mooy ku nangoo topp yàlla. Cheikh Mahamadou Lamine Bara Xaadimu Rasuul ci xasidaam googu mu doon wax ci muy bushraaki ya ardu Touba ci biir xasida gi da ciy leeral sëñ Tuubaa di wax ne fillahi du shiddatin xaasil fuadi ala man lam yakun min jamil xalqi mumtasila mu ne sëñ Tuubaa de ku lewet la fi ne boo laajee mag ñi dañ naan ku lewet la woon nag mais boo laajee nasaraan bi dañuy wax ne ku wenc la ku tar la sëñ Tuubaa ku nunguwul a topp yàlla da daan taral ci yow mu ne ku nunguwul a jëfe li yàlla bëgg daf daan taral ci yow loolu it tax na ba waxtu wu ne da daan soññi nit ñi di leen teg ci yoonu yàlla boo xoolee ni mu tërale yoonu murit ni mu jàngale yoonu murit ci ngay xam ne kii ci lu leer la teg mbiram ñaari mbir nag moo am mooy war a wax sëñ bi duñ ko wax wala fekk li sëñ bi def ñu teggi ko teg ne wala yow nga xam ne lii la sëñ bi waxit nga seet la la neex nga wax ko baa nga def waaye sëñ Tuubaa moom naxul kenn te nee na lu waay dof du mën a nax waaye lu waay muus it doo ma nax sëñ bi kenn mënu koo bàpp kenn mënu koo dóor kenn mënta jëmee pexe ci moom lu leer nañ ngay teg ne ci sëñ bi nag ak sëñ bi ne ci yow dafa soree boo nekkee ci géej faaw sa tubay tooy boo nekkee ci géej faaw nga tooy ndox mais taxuta amul jën xus ci géej taxuta amul ndox taxuta amul jën mën ngaa ne ci sëñ bi wata yeeg kër yeeg xéwal yépp wër la nga jàpp ne am nga ko fekk yooyu moom soxlawu ko boo amee sëñ bi lan mooy tax nga xam ne am nga sëñ bi mooy jikko ju baax boo dee bodde nay iñaan dëng gàttum xel tayeel doo topp yàlla jikko yu ñaaw yi bu dajee ci yow rek yëgal ne yaa ngi ci sëñ bi mais sëñ bi ñëwagul ci yow ndax sëñ Tuubaa moom melaw suñu borom la yor te inna allaha tayyibun wala yaqbalu illa tayyiba yàlla moom ku set la ku mat la ku baax la du dëgmal lu setul lu baaxul loolu nag lañ soppi léegi mooy boo amee wata bu rëy sax ñu ne diw sëñ bi da koo gërëm de léegi kay bëree am wata bu rëy nag kay sàcc am wata bu rëy nag jigéen day jaay boppam am wata bu rëy nag kon bu dee ko am wata bu rëy wala kër gu rëy yaa am ngërëm kon day am na ñoo xam ne kon ay double ngërëm lañ am ndax am nañ ci àdduna ay immeuble yoo xam ne ñi gën a bari tabax gën koo rëyle ñooñu ñoo gën a ñàkk ngërëmul yàlla ana nasaraan bi fi ne boo seetam ki ëpp alal ci àdduna du ab jullit lu tax kon jotewul ak ngërëmul yàlla dara sëñ Tuubaa nee na ngërëmul yàlla am noflaay du ko maye daal di koy tàmbale ci boppam ne maa ngi leen di yee nit ñi di leen xamal ne man Ahmadou Bamba day jëkk may am xéewal gu baawaan gi ab coonaa ko jiitu nabahtukum maan ala kaddin bada lii xablaan ara ridan mu abbada jëkk njariñ yi di ñëw ak xéewal yi bu ñeele sëñ Tuubaa dox na Kajoor ak Bawal di wër ñetti dërëm sëñ Tuubaa jël na mbubbam joxe ngir ab téere bidaayatul hidaaya bu imaamul Ghazali ca Saalum ngir ñu koy jaaye dërëm ci lu feeñ rek lu terre à terre loo mën a dégg sëriñ bi doxe noonu kon jàngal ne nit ñi aw yoon lu jafe ñëw lu metti ñëw coono am tartar am muy muñ di ca dox ba yàgg yàlla na ko jërëjëf mu delloo ko jërëjëf ji ngir jàppandal gam ko jàppandal dëgëral ko ndax radiyallahu anhu goo gis wa raddu anhu cay topp ndax dëgëral gi yàlla dëgëral jàng ba mën a def noonu moo tax mu jàngale nag ab murit mooy lan murit lu bari ay turandoo la te néew jëm yoonu murit di nu ma ko yëgee du ni ma ko sentiré du ni ma koy dundee du ci sama yëg-yëg lay dox loolu moom ndax sa yëg-yëg mooy yoon wi mooy da ngaa war ne ni ko sëñ bi bëggee ndax bu dee ci diine dañ ko tabax ci ay principe tabax ko ci ay xam-xam tabax ko ci ay yoon yu wóor noonu diine mel nag noonu la yoonu murit mel sëñ Tuubaa nee na sama yoon wi dama koo teg ci ak topp gu wóor nga xam ne boo dajee woon ak kii mu ne la man huwal murid wala man humul muridun
ne humul muslimun al muminun al muhsinun alladina salaku sabila al huda wa tuqa wal ixlaas wa tawaadu wa xusnul xulq nga xam ne jëmmi rafet jikko ak soobu yoonu jub ak baax mooy melaw ab murit ndax mënuloo nekk ab murit te nekkuloo ab julit nekkuloo ko gëm yàlla nekkuloo koy pratiquer sa diine kon dafa laa jàngal yoon wi ngay jaar mu ne waajibaat yi war a jëkk ci ab murit nga xam ne awalu waajibin ala al muridi tahsil zaadahu min at-tawhid xam yóbbalam boo koy tax a xam yàlla xam farate jëmmam nga xam day farate ci yow ni nga xamee ne boo duggee ci benn groupe ñu fay jàngale diine nga mën ca abonné pour dégg sa diine dalaa war a yow murid bi ndax Sëñ Tuubaa ko bind ne ci warteef yi jëkk ci ab murid la nga xam sa waajibaati diin loolu mooy nga fexe ba am yitte jéem koo xam moo ne bu ko Sëñ Tuubaa ne woon dafa war ab murid ba noppi mu seetaan waaye bi mu nee daa war a murid ba noppi dane maa leen war lu téere taalif ci tawxiid taalif ci fiq taalif ci tasawuf lu waaye waroon a jëggaani di ko jàngi Sëñ Tuubaa bind na téere yooyu nga xam ne loo bëgg a jàng pour dégg sa diine ni la ko sëñ bi tënkale damay wax ne Sëñ Tuubaa ni muy yombam njàngale fi ne da ngay gis ko xam ne day toog ci télévision bi ba toog ci rajo bi sonn ci jàngale faratay julli sonn ci jàngale faratay sangu ni ñuy sangoo farata fekk na bu doon jàng léegi ni ko sëñ bi wayee rek ni muy gaaw wuruduha tuaddu xamsa fa asar alladi hafidu fiqi zakat awwaluha niyatuna wa saani takbiratul ihrami xus bayaani moo tax bu ñu gaañ yi waar nga ne waaye yéen lii bi gone yi nekk daara ji lañ koy mokkal faratay julleeg fa kullu man min al janabati ixtasal fa ahsanul xayaati fii an xasal booy sangu farata da nga koy mokkal di ko tari yooyu fekk na sëñ bi ne maa war lu téere yi ana ko lu fi tasawudu sixaar des tasawudu subaan mu layin mu nawir jasbatu sixaar ah masalikul jinaan mawahibul xudus ah mu layin mu nawir yooyu téere lan lay jàngale lii day jàngale tasawuf yi jàngale tawxiid yii di jàngale fiq kon aw lay amut maanaam téere bi murit bi war a xamee diineem Sëñ Tuubaa nee na warlul naa ko te boo génnoon fii di wecc di ko tasawudu sixaar ñu ne la téeméer ba ñaar téeméer ba noppi nag tekki ko ci ay wolof fi ne am na benn yenn groupe yoo xam boo ci duggee fekk Sëñ Abdourahmane jàngale ko fa wala keneen jàngale ko fa jàngale la téere xam-xam yi ba mu leer kon nag war na la yow nga ne man kat naa bokk ci groupe boo xam ne bu doon 15 minutes par jour naa ko ci am ngir dégg sama diine ndax Sëñ Tuubaa ko digle ndax moo ko bindal boppam ci waajibaat yi war ab murit la ci mu jëfe ko ci diineem loolu sëriñ bi da koo jàngale ba noppi ci melaw doxin woo xam ne dalay won fan la ca nit ki mën a jaar ba mën caa yegg noonu mun a taalife la téere yooyu nen la taalife téere yu defar jikko xasida gii tudd Matlabu Shifaa yi day saafara wopp ndax yaa man yoru mu dafa kulla daa fala tufaariq Matlabu Shifaa waaye tawat ji muy gën a faj mooy jikko doomu aadama yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na am na ci jëmmi doomu aadama lumb woo xam ne bu baaxee lépp baax bu yàqoo lépp yàqu mooy xol mooy moteur oto kees gi mën naa bees bu amul moteur bu baax mën naa bañ a soriw dox yi kees gi mën naa màggat waaye bu amee moteur bu dëgër mën naa sori mooy ab jullit kon wala doomu aadama li koy may force mooy xol bu baax moo tax bi sëñ bi ñëwee nekk docteur bi nga xam ne moo dàq faj nga xam ne gaa yu baax yi kulul xabiilun bi atbaa'il xuluub dañu xam tawati xol yi nit ki dafa rëy nit ki dafa iñaan nit dafa bëgg dafa nangam mu ñaan moom teel a tàmbali defar dynamo bi gën a baax war a gën a jag yallaahu yaa muqallibal quluubi qallib quluubana anil uyuubi yow yàlla na nga dindi na nga yow miy soppi xol di ko defar ba mu baax na nga wëlbati suñuy xol soppi ko ci ayib ndax feebar yi ne ci xol yépp lay gàllankoor doomu aadama yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na rëy lu toll ni sarra kum ne ci sa xol ci rëy doo dugg àjjana kiñaan ku ko def doo doonub sang Sëñ Tuubaa moom dane sax idil xazur la si sant fan bi fadli man xaazara bi tibaa boo soxoree boo iñaanee doo jariñoo sax njariñul koo bokkal jamono dama koy misaal ci ne boo duggoon ci oto sax boo yoroon ci oto sax daw ba tolloog benn waay boo ne kaay bi yóbbaale la fekk yéen a bokk dëkk bi wala yéen a bokk koñ bi yàlla mënee la jamono nga lijjantiku wut boo mul dimbal xolam nunguwul boo ko dabee ne ko yéegal sax bu ne fii rek laa jëm ndax bañ yóbbaale gi te du sa yem kat boo koy romb rek mën a xotti oto yi nga xam ne buy accident da ngay dee ah wala voilà léegi yow ginnaaw xott wi am na yow miy dox kay yaa gën a nekk ci insécurité du doo jariñoo sax ki la war a yóbbaale te mënoon na laa yóbbaale ba noppi làmbal la dara nag na laa waa jëwri dama laa gëj a dégg de waa jëlee ci lii sukkar waaye da nga naan ko nii rek laa jëm soriwuma
mu dépassé nga dagg mbedd yi di ko koñ te fekk fa mu jëm nga jëm waaye yóbbaale gi ngay bañ ndax xol bu defaruwul moo tax feebar yooyu nag bu dañul ci xol nit ki du defaru ak njëg sa bopp jàpp ne yaa gën nit ñi sëñ Tuubaa ne in taxju annaka suu fadlin ala ahadin xabla najaati gadan min ayi insanin faalam bi annaka du jahlin wa suu safahin wa jaaka al ujbu sadi cheytaan nee na ku jortu ne yaa gën kenn te jéggeegoo siraat yaa ngi ci jayub seytaan yi ku jortu ne yaa gën kenn te jéggeegoo siraat kon nit ki warta naw boppam ba jàpp ne moo gën kenn sëñ Tuubaa sax wax na feneen ne boo jàppee ne yaa gën ab xajale féete kaw kon nit warta jàpp ne moo gën nit ci nangam boo tax daana wax ne bàyyi leen damu ba jéggi siraat sëñ Tuubaa daana wax bàyyi leen damu ba jéggi siraat bàyyi leen bànneex ba tabbi àjjana bàyyi leen tëdd ba dugg bàmmeel bi mu ñaanee yàlla defaru xol nag mu ne wa axrina bi hubbi kulli muslimin wa najjina min sharri kulli mujrimin nag ñu xiirtal ci bëgg bépp jullit yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na laa yakmalu imaanu ahadikum ataa yuhibbu li axiihi maa yuhibbu nafsi kenn ci yéen gëm gi nga gëm yàlla du mat bu fekkee li nga bëggal sa bopp bëggaloo ko sa mbokk boo dee farante jàkka jàng alxuraan ak yuuxoo ko def lu ne te sa xol bii ëmbaloo ci nit ñi aw yiiw yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na gëmoo yàlla laa yuminu ahadukum ataa yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsi kon nanga nu xiirtal moo tax Sëñ Tuubaa tënk ko ci ne fala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allah kuy génne gémmiñam di génne laa ilaha illa boo leen ko bañ da ngay bokk ak nit ngeen bokk sëñ bi wala ngeen bokk l'islam bi nga gis koo xam ne dem bëgg ak équipe boo xam ne 22 joueurs yëpp du ñuy jullit mu bëgg club ba bëgg ku ko bëgg ba noppi bañ bokki jullitam nga xam ne ku génne ci équipe bi mu bañ la ku génne ci club bi mu gañ la moo koo xam ne rek day xam saison bi kañ la tàmbali xam football bi bu tàmbalee ñu ne waxtu wii la tàmbali wii lay jeex diw ak diway daje lépp nga xam programme bi te buñ la laajoon ñaari faratay koor yi gën a gàtt na la yu mu doon xamuloo te boo ko laajoon léegi mu ne xam naa football kat sàngam dëkk sàngam fii la jógee transfert dem fee fee nga xam ko loolu lépp te bu nee la lan mooy ñaari faratay koor yi képp xamuloo ko kon noonu nga mën a bëgg leneen bañ ab jullit ku man nag dinaa min sharri kulli mujrimin kon koy bu la xiirtalee ci bëggub jullit moo dox sa digganteeg bëggub kàccoor moo tax Sëñ Tuubaa même ñu gëmul yàlla dane du ma maslanteeg yéen mukk laa udaahinu mushrika du ma ci négocier ku gëmul yàlla Sëñ Tuubaa neen du ma ci masla waaye boo nu xiirtalee ci liggéeyal jullit ñi ba noppi nag ci bëgg jullit ñi ba noppi nag na nga nu xiirtal wa axrina na nga ñu xiirtal yow sunu borom ci liggéeyal jullit ñëpp ndax boo ca yemee bu boobaa nag mu andi lan mooy liñ bëgg a def lépp fu ñu koy tege mooy jaar ko ci xam mu ne na borom xam-xam yi jëfe lañ xam way jëfe yi nañ sellal way sellali nañ dëddu way dëddu yi nañ dëggal way dëggal yi nañ texe xam-xam du bari loo mokkal rek ak dégg ñu naan diw alimu kullu nangam Sëñ Tuubaa moom ne ne inna alladi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi alim walaw afnal funun boo ragalut yàlla daal bu ñuy tudd borom xam-xam yi buñ la ci boole kon xam-xam mooy ragal yàlla ba ci topp mooy nga sellal moo gën a jafe dañuy wax ne nit feek mi ngi gis jëfam aaja nag sellal te sellal contraire lu sellal mooy ngistal te ngistal dañuy wax ne gis doju dënn boo ko tegoon jël xorondoom teg fa ci xiinu wax set na muy lëndëmee nga mën a fexe ba xàmmee xorondoom nga ci doju dënn wi ni mu jafee noonu la gis ngistal ci jëf jafe moo tax Sëñ Tuubaa nee na kuy jëf ngir nit ñi perte nga fa man kaana yas'a lil baraya fa xaaibun li anna al wara lam yamliku nafan aw durra ngistal mooy jëf joo xam ne da nga koy wone mooy di ko baril ci kanam nit ñi di ko néewal ci boo wéetee moo tax même nit ñi buñ la dee dóor yàlla sax dañ koy dóor gaañ ñi nu ne la ñuy créer nga gis koo xam ne bu jigéen nuyoo nii nga dégg mu nekk ci jàng yi jigéen ñi jaabante na jigéen ñi toog jigéen ak góor duñ jaxasoo te portable ba mu yor bu wéetee aw góor ak jigéen ñu jaxasoo rek nga ci dégg xam nga loolu yëpp yàlla mënu ko weesu waaw nit ñi ngay incarné di leen wan ne fii daal nekk te fekk nekkuloo fa yàlla ko am fulla la fi ne booy incarné loo gëmul bala ngaa dee dana la ko woon moom ñu lay jiiñu wilaaye ngay nungoo yam bala ngaa dee da nga torox te la ca gën a néew mooy ab safaat ëllëg te fi ne koo ne gis naa la aras bi du xool yow noo defoon ba dem fa te xam na ni ñëwul
waaye faaw mu nangu ko surtout boo ko waxee ci biiru nit moo tax daraja ju ne la ñuy jëf sëf nit mu nangu waaye kat kenn ku nekk xam na boppam moo tax sëñ Tuubaa ne wa kun uxayya kaatiman lil xasanaat kama takunu kaatiman li sayyi'aat ginnaaw boo defee lu ñaaw kenn du wër naan def naa bakkaar damaa mooy yàlla damaa njaaloo fen naa jëw naa leb naa alal jàmbur fayuma kenn du ko wax sëñ Tuubaa nag yàlla mooy benn buur bi fay njëkk fay ñaaw ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibuun nee na kon noppil waaye dañuy manifesté wu kon ngistal dafa bokk ci li yàq jëf sëñ bi bëgg kuy sellal jëf te yàlla tax mu ne na nga def ñiy sellal nag dëddu ñoom it bañ ne yaa ngi nuru ne yaa ngi sellal waaye yaa ngi incarné wane na nangam maanaam yàlla dafa bari ay sew-sew yoo xam ne moo tax nit dafa war a bañ a nekk hypocrite maanaam dëggu daal noo mel rek nga mel ko noo mel rek ñu xam ne nii nga mel mu nekk lu direct nga jublu ci te bañ a jéem a changé loo xam ne nekkul ci yow mu ne waaye na nga def nag suñ xol yi waccal xulubana ala tawadudi suñ xol yi na bennoo bëggante ñu tàppe suñuy xol ndax sëñ Tuubaa dafa ñaan yàlla defal ma sama murid yi ñu tabb ci sa biir tata ba nopp mbooloo mi daje yaa rabbi ij'alil muridina maa fii xisnaka alxasin wa shamlaj maa moo tax daayira yi am solo àndandoo yi am solo ndax sëñ bi dafa bëgg mbooloo mi di dajaloo waxtu ne xol yu ànd sëñ Tuubaa nee na ñaar ñu bokk lu ñuy wut buñ juboo wut am na ci ku nekkul ci dëgg ñaari jëwrin bokk kër sëñ Tuubaa wala di xeex xanaa bëgguñu kër gi jag rek comme kër sëñ Tuubaa la yow waxuñu sa kër bàyyi te doo ko donn ku ko defar ku ko man baax na waaye am na ñun seen intérêt bopp nag da leen a gënal feeñal ci waxtu wu ne seen mbirum bopp bu boobaa déggoo du am wala xëccoo sëñ Tuubaa ne bu leen xëccoo bu leen xuloo bu leen bañante bu leen foñante bu leen meroo kon dafa bëgg kenn ku ne li nga ëmbal sa bopp nga ëmbal ko sa morom sëñ Tuubaa kay doy na ci nekk kuy plaider nekk avocat bu mat sëkk moom mi mat ci digganteem ak boromam buy ñaanu njëggal di ko ñaanal yàlla ci jaam ñi wa najjihim wa aafihim wal tufihim wala tubaqisum bi kasi zanbihim fa innahum wa in azawka ya ahad li ghaflatin lam yushriku bika ahad yéene ñëpp jàmm lu jafe la gis nga nit feeg mi ngi tëdd nelawugut nga xam ne waxtu yu waree nelaw xolam mi ngi wër di am ku muy en defaroogut te en day indi stress di yégal tension ba noppi di xañey nelaw surtout nga en koo mënulu dara doo nelaw boo xëyee lu ñu wax nga ne biig lu mbaam yi nga wax yëg naa ko ah voilà mais ku liggéey ba sonn jàngal alxuraan julli war a dallu teel a jóg njël ne fa di xalaat nit ba nelawoo loolu lu ko jar ab jullit day defar xolam ba mu set mu wóor ko ne mën naa yëkkati loo xam ne amul kum jàppal en gis nga loolu boo ko defee ku lay ëpp jàmm amul xale bu ndaw bee nga jurul képp boo ko meree te mënuloo ko dara mu jural la coono sakaam magum jëm kon ab jullit day fexe ba génne ci xolam en lan moo war a naqari lu naqari yàlla sëñ Mbay Jaxate nee na murit dëgg bul mer te bul jàpp mer mer ak jàpp mer day alak ab murit kon nag jàpp mer day alak ab murit sëñ Tuubaa mi nga xam ne ay noonam dañ koo tooñ sax da koo bañ ba dane afawtu anil a'da'i kon xam na ne ay noonam lañ mu ne jéggal naa leen turran nag ba faw li wëcc man nafaahum li ghayri sarmadan la adfa'u kon baal naa samay noonu man Cheikhul Khadim kon ab murit dafa war a nekk koo xam ne day am yitte ci fexe ba tey bu fekkoon ne lenn ndab am njariñu am nga nangu keneen njariñ loolu la ñuy tudde idaar xoolu Sëñ Tuubaa mi taalif xasida yi tey bu njëkk boo masaa bëgg turu yàlla da nga dem nawetaane ñetti at ku ko yor nga ne fa di ko bayal boo noppee defaral sàkketal ko boob def fa door a def ñetti at mu door laa jox turu yàlla wi nga tàmbali wér mën naa am li ngay ñot di ñëw mën naa am li ngay ñot di ñëw Sëñ Tuubaa defar xasida yi bi nga xam ne egg ci yàlla xéewal ci la gën a gaawe gone gu ndaw mën a toog jàng wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin lan moo ne ci wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin gone gu ndaw toog mën a jàng xaatimatul maqaas lan moo ne ci jaawatu bil furqaan rabbiyal mu'iin mawaahibu naafi lan moo ci nekk li Sëñ Tuubaa rabbale kilifa yi gën a mag ci cëri yàlla yi ñoo waroon di jëfandikoo lool sëñ bi séddale ko ñëpp nga xam ne kenn moomul kenn terewul kenn nga xam ne ci sa pas-pas ak sa sellal ak sa góorgóorlu moo la ci mayub cër
loolu ku ne war naa jàng ci sëñ Tuubaa ak baax ki egg ci ne yaa malikal mulki yaa man jàlla an qawad irham jamia al wara te moo ne bi mu koy wax ci ay circonstance la nekk ndax booba ñu ngi bënd ay gaalam di dajji ay sàkkitam noonu di jalwaane ay téeréem muy jàngaloo Muhammad ibn Ali Yaqubi xasida rabbi bi may jëru adana xat fajaa ci darul manaan bi ma see ci yaa malikal mulki nee na suñ borom dafa fëgg malaayika yi jundulayl ghalibin ne leen yaa malikal mulki jooju Ahmadou Bamba di wax mooy yaa xayu yaa qayyum ji Rasulullaay doon wax Badar dem leen fekki Ahmadou Bamba darul manaan lu mu wax ngeen teg ko ci lu mu ca teg ngeen def ko mu ne irham jami al wara bañ xeetu yonente bi yàqu xot ummatal Mustafa an kulli mafsadatin wa tarhamil xalq ya man jaddahum bada dem ci fële xafisu sun ummata xayra mursali an alladina kafaru bi rasuli farid bi jaahil Mustafa lu ci nekk sëñ Tuubaa di ko ñaan ngir xeetu Rasulullaah sallallaahu alayhi wa sallam mën a mucc kon ndey ci seex ak xol bu set mooy tax a jariñu te bis penc yawma laa yanfau maalun wala banuuna illa man ata allaha bi qalbin salimin bis penc la fay jariñ nit mooy xol bu sell xol bu set mooy tax nit mucc xanaa xamoo bu sa xol rafetee mën ngaa tëdd nelaw doy na gàllaaj doy na sëkk gàllaaj xol bu set moo tax nit ki war di ko ñaan yàllaahu yaa muqallibal qulub qallib qulubana an uyub maa ngi seere ci yàlla bi ma demee Makka loolu laa doon ñaane fu ma toog ci béréb bu ñaan ci Makka rek yàllaahu yaa muqallibal qulub lay wax ngir yàlla soppi sama xol ba du ma jàppal kenn dara du ma amal kenn dara loolu boo ko xasoon mos lu ko dàq amul ndax doomu aadama yàllaa ko sàkk am lu mu namm ci moom sëñ Touba boo gisee boo dee roy ci sëriñ bi ci aw doxiin waxtu wu ne jikko ju baax di gën di daje ci yow xoolal sëñ Moussa Ka bi muy tagg sëñ Touba di jox aji laaj di dimbalay dëkkaaleem du tooñ te ku tooñ mu jéggal ngir boroomam di may ku ko bañ di woo ku ko foñ di neexal safoo ku ko soof ku dul kuy mooy boroomam xoolal yooyu jikko di jox aji laaj sëñ Touba ku ma sa taxaw ci buntu ëttam ba amul poos amul gaal gu muy denc loo ko tàllal mu la tegal foofu borom yitte ñooy mën a ko jëlal lool wa rukubin ka atrafil azimay taxtadi bi is faqran arduhu ka samaauhu ya umuuna nayla alhaaji xayru munaqasin ala siqatin in asbahu bi finaihi ida maxtawat yowman qanaatiruka fii taqassamaha alaafuuna yow maxtiwaihi naar ba nee na lu tege ci tëng yi gaa yi xaaral seddoo ko di jox aji laaj di dimbali dëkkaale du tooñ nag te ku tooñ mu jéggal ngir boromam moo tax mas naa rëdd juróom benn rëdd ci jareem na ñett yi laa séq ak yàlla ñett yi laa séq ak jaam ñi sans borom lu mu digle def naa ko musuma def lu muy tere lu mu dogal neex la ñett yi laa séq ak jaam ñi musuma cee tooñ kenn ku ma tooñ baal naa la lu ma am bokk ne kon salim Sëñ Tuubaa ku set wicc la ci amee lu benn jàpp àq di jox aji laaj di dimbali di kaaleen du tooñ te ku tooñ mu jéggal ngir ba di may ku ko bañ looloo jafe kolob mbañ ba noppi nga di ko may di woo ku ko foñ di neexal koo xam ne bu ko séenee du mooy mu woo la waaye nag safoo ku ko soof kudul kuy mooy boroomam kuy mooy yàlla la mënta support te fi nekk ñi ëpp ci koo mere boo sañoon mu alku Sëñ Tuubaa rek lañ xam ci koo xam ne ab noon da lay pexeel yore gànnaay bëgg laa coup d'état nga jox ko lu koy aar ba bu leen dee coup d'état du loru Sëñ Tuubaa rek ko ma sa def ca naaj ji ca gànnaar koo xam ne yaa ngi pexe yor sa jël si kub ñu neexal la nga bëgg a songu sëñ bi di la jàngaloo yaasin jox lay bayit ila sewa yu duru ko cheytaan maa loo ma alay bi sultaan ngir yow boo ñëwee bëgg koo coup d'état mucc ki lay bëgg a lor nga di ko aar tey jii de am na ñoo xam ne ku ne lu woon ndomba goo xam ne boppi ñaye ci nekk boo ko takkee say noon dee bu subaa ñeenti xaftaan da nga ko tegale ndax bëgg noonu ñi nga yor jeex boo xuloog nit dong mu fakkastalu nga ne cey xawma sax gisagu dara te fekk dafa fakkastalu rek yàlla xam ne defoo ko dara a fakkastalu rek ah mais boo ko mënaloon dara yaa ngi yitte ju lijjanti ko wuti ah doomu aadama joo sér mi dem mi ngeeg problème bu mënta rek koo xam ne am na lu ne sa kanam mënoo ko régler rek mënoo gàllankoor kenn yooyu ñàkk xam la rek waaye boo fakkasaloo képp ba sa soxna fay mu ne gisagu dara kër gi dana tas saa yi maa ngi mooma këram dana jeex takk loolu ba noppi nag bu julli jotee nga ne boo ne allahu akbar
iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in yàlla na la iyyaka a'budu kay nga waroon wax génne ci iyyaka na'budu ndax ginnaaw yow la ñuy jaamu yàlla yow la ñuy dimbali ko sa mbokkum julli nga yéene ko alkande kon kay loo waxee yow la ñuy jaamu juróomi yoon nga wax ko yàlla ñenn ñi mën a toog ci sëriñ naan defal nit nangam ñenn ñi mën a dem nangam yàqal nit day saan yàq derub nit as gor soo xam ne ma ngay dox di dem fekk yàq nañ ko bu yàgg kóolute amatul ñaar ñuy ànd ñu nekk fi ne ñett nit dañuy ànd buñ tàggoo kenn ki ne ci ñaar ñi ne ci seen morom sa waa ji nag moom sama waaye ku soof la mu ne man gisoo man doon wax maa ngi moom te li ci gën a garaaw mooy bu subaa ku jëkk yeew waaja lay seet naan ko sa waay biig maa ngi moom tuttee mu tàng parce que yow la fa bëggoon a nekk te yéen a ca àndoon di def doo xam ci ko yi xew ci réew mi moo tax li ñu waxoon rek yi xew ci àdduna mooy yii nit ñi ko am ñu topp la ku ñàkk ñu bala ku wopp ñu daw la ku dee nu fàtte la ku mere jéemal la bu mënu ci yow dara yàq sa der moo tax saa yoo xulóog nit ñaanal yàlla at moom bu ci am problème pan képp boo ko defee korowaa oto ba dagg mu ne gisagul dara yow ki korowaa otoom dagg nga naan gisagoo dara te amoo pono xam nga ne moo la raw di amoo soxna kii soxnaam fay nga naan këram dana jeex te denc ko moo la raw di am la jiitoo daa bari te xamagoo ko kon nit ki dafa war a ñaan yàlla yéene ñëpp jàmm taxul ñëpp am jàmm waaye ku am jàmm nga am jàmm jamono bi xëccoo bi metti na ñaawalante gi metti na yàqalante gi metti na wallahi al azim boo gisee léegi-léegi vocal yi nga gis vocal bu rëcc boo xam ne la ca borom di wax buñ la ko nettalee ma subhaana te bu la gisee du wax loolu moo tax adduna nit li ma am na genn kilifa gu ne ma da am lu ma doon reetaan ci sa benn vidéo mooy loolu ma doon nettali ci bi ma ñëwee boori benn dëkk fii benn waa jékki-jékki gis ma rek ñëw na ma diw doon na la nuyu xam nga ay caaxaan ak yooyu dama ciy dugg ma ne ko moo la ko wax sa digganteeg yàlla ma ne ko waxal sa digganteeg yàlla moo la ko wax xam nga lu ma ci tegal béggee loolu la ma ci tegal béggee waaye xoolal yooyu yox ñàkk fay yooyu ñëw naa ma diw nuyu na la magum jëm te xam naa ne nuyu ma am na ku ma sa ñëw yaakaar naa wax loolu sëñ bi ne ko jaar naa fa maam Thierno nuyu de la mu ne ko da nga koo gis wala da la koo wax sëñ bi laaj ko loolu waaye léegi lu ne ngay wax doo bàyyi xel nangam te nit ñi kat yastaxfuuna min annaas wala yastaxfuuna min allah ragal nit ñi te doo ragal yàlla damay bañ ku ma gis as gor laa bugguma ku ma yeb ndax li ma tekki ci dëkk bi mais yàlla mi la tiim na te dëkk bi ngay bëgg a tekkee ak loo fi ragal bis day ñëw waa dëkk ba boole takk say tànk ak say loxo teg ci jàpp yanu jëmee ci armée seen yitte jëpp mooy suul la bàyyee la fa kooku moom nga fay desal kon doomu aadama li koy tax na buy xalaat na xalaat yàlla te yéene nit ñi jàmm te wallahi yàlla ku mën a jéggale bakkaar bi nga ko tooñ la waaye ku mandu ci digganteem ak doomu aadama la